matala wajaan tv ak émission ndaje may sa jaara fay madam boup comme nima len ko dante fa rek di len ko présenter chaque jour diko jallale message bi wa di nuyu wajaan gep xamna awma sen fay nima len dan nuyu rek la len nuyo di nuyu di sante sama borom keur wa fakala ma sala ndax lepp moma bu lolu passé may sante sama ñaari wajur wa fakala ma sala li nan yaay bo jaarama ndax lu yaay am nako lu dom am nako gëreme yaay wa fakala ma sala diko ñaanal di ñaan ci yalla suñu borom dund ak jamm am biye maka jox ko yalla diñu ñuy gën di rinsir bu baaxa baaxa baax ñun ak suñu wa télévision bi ñun ñepp jëm ci kanam ak bép mbolëm julit ndax tubar fakala ma sala di sante borom télé bi rek mu sar di sante sama technicien tala sal tubar fakala ma sala kenn du mom ndax bu heure bi joté du ci day téla ñew wa fakala ma sala organiser ñu lepp ma sala dal wa di sante tay sama invitation nak awa fay di wax ni dama ñew nak tay ci kër go xamni muy kër ten sek muy artiste bu mag bo xamni ñepp ko xam wa fakala ma sala laf ciat li ñu wër lepp xam nañ koy ten sek fi ba kess ba dakar ak dekk yi ñu wër yépp ma sala laf ciat ku ne xam na koy ten sek na tay ji mom la dalalon tay sama émission jayan tv sama émission dajé tay ji mom la ko jaarale tay ji ñew ci kërëm tubar fakala ma sala di la nuyu soxna ten sek na la nam sek yaay fatma amar tubar fakala ma sala di la wax ni la ten sek dama bëggon tay ji rek di laaj ci sa walum ar ar bi fim la jëlé ak fim la jëmé di wax ni ten yow bi nga duggé ci ar bi ak légui tubar fakala ma sala kañ la won dal kañ nga dugg ci ar bi ba fim toll ni kon ten ma ngi lay nuyu di la sarga kon man nga nuyu ci wax ma bi nga duggé ci ar bi ak légui may sa ma ngi lay fay salaam alaykum ma ngi nuyu ñepp ma sante yalla bi seyna ma mut sang sang di mo su seytane ñaan ci yalla li ma jikko be sama waxtaan suma sante sama ñaari waju sante sidna li kan bu baax sama sang di santaat yalla bu baax sante sama waju sante sama njabot di sante wa jaayan gep tek ko ci loxo borom dëkk bi yàlla ci sew gay tek ko ci loxo imam tek ko ci loxo alaaj moori gay sama alaaj wàcc waa bu ma ko tuddee nag moom wànji bu na ma ko wàccal wàcc riñ gépp su ma duggee caar sama kër baay maa ngi nuyu baay taala saar ak njabootam bàyyuma góor bàyyuma jigéen bàyyuma kenn di ko teg na ci loxo mu saa sama càmmañ monsieur dëlal ma ko wàccaari ngëpp kuy sëtu malaamin saar rek maa ngi lay nuyu di la laaj sa wàcc waay di la sargal ci àddun bees mi bu loolu passé ñuy ñaan bas mi yàlla na fi jóg ñu ngi ñaan ci yàlla yàlla na fi yem te yàlla na fi jóg di ñaanalit nag su ma duggee jaayaan dugg naa ci riñ génn naa dem naa caar léegi nag boole naa njëy nag waa rabbeeg waa tëgg ak ñëpp daal nuyu naa ñëpp ba tund wi bàyyi manaam nuyu nga waa jaayaan gépp rek nuyu naa jaayaan gépp waaye ak li ko wër ak li ko wër ndax ñëpp ma séddoo ñëpp ma bëgg bëgg naa ñëpp it nag voilà burus naa sax nag tudati kenn dëgg na nga laaj may nag lu ma sawar waa ar bi laay laaj tent yow heure ar bi biñ ci duggeeg léegi waa di nuyu soxna awa fay rek bu baax awa fay di la wax ni yow tam nga nuyoo waa fakala macha allah li may wax rek di ñaan yàlla suñu at mu bees mi yàlla ñu dàqal at mi ñu génn ñaan yàlla mbas mi rek yàlla na ko fi yàlla jëlee ci barke Seydina Mohamed ndax corona bi tubaar fakala macha allah sonal nañu ñun géwali ndax ñun géwali mënatuñoo dem fenn kon awa mën ngaa ñëw nuyoo tawakkaala ba pare may sa asalaamaaleykum maa ngi lay nuyu moo di jaaraa moo di ko di jigéen moo di yor Saara nuyu sama yaay tenn sekk di ko jox wàccuwaayam di nuyu sunu camaraman Seri Ndogoy Gueye papa yi Thiara Sarr ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax di nuyu sunu borom télé bi Moodu Jaayaan Seri Biti Jaay di leen sant bu baax li tenn wax rek ñun waa Jaayaan ñëpp ñëppam séddoo tubaarkaala macha allah ndax macha allah suñu cat ak suñu cat morom
Dama ji duwar sama ar sama juroom ñaar maam yépp ay gibel deggal li ndax man ma ci mbay lañuy woyé sama maam la ma ci mbay mo jur umma kala mbay jur nogay mbay nogay mbay ma kérandi la jukk kon man dama ji duwar sama gibel lola o foy sama kër nday man may jaami ñu li ma leen mom jaami xé sama leen mom bo déggé borom galo gi jaami moy man ni wa legui yow arbi fimna jele ak fimna yobbu mom la lay laaj ba tay ji ni na laajama ko fimo la sawara tonto wala am ndax fi tay ji ma tok ni so am sama sal bo ma fi laaje arbi dama lay sawara tonto da lo sax yow xam nga laaj mako sawar la deug la ndax ndegam yeen ni ma jur yeena dem tay ba yeug arbi sama la mi seen yaay lola am barfakala mashallah ndax arbi yobbu na ma fune wala am mashallah nak suma wax arbi nak geen ni beug ma ndax ba lek lek alam nako gëreme cioy lola am ndax ndanaan yaangi ci bir ndanaan ni te feñu kon ko feñu sa ndanaan ba nga don ndanaan ko ko jëna sant deug du neex kon fa ma joge won daanaka fa lay dolli wat lola am ndax tay ji ki tok ni tay di tara sal sama jërbaatu jëkër la bëgg ma lol nak sama place kon mo ma duggé cialé momit war na leena sarga ndax amna fa ciir ndax le tala ni yimpañ so nekkon ba Dakar sax kep ko am xew da fekkewoko xelam dina la rabal lolou mom lima lay dolli rek legui ni ci tak sam te yene ngi may xaar waaw bu do Khadija mo don tuddu mo wara jot ndamba sabu la ñu yegoon fa ndax ko xamul nam lay def ko xamul nokoy def nam la defa tax waten dama gis yow ay bor comme ngenté lima la programme ndax yow dañuy jël lepp tek sa loxo nga dem dugg ji ba ñew wa dama gis yow xewi bu fekke ni ñew na comme du demé ni laax yow da melni bo jamul ci file da melni ci file dañuy melni ñom bo fi nekkul jambo ci file yi gaay dañuy melni ngenté wu yo ci fay dang ko jang ni nga jambe ci fay dang ko jaw nga wala da nga xam da nga nek geewal pire wala num la deme num la dikke wa lo gis yegg la lolu yegg la rek wa ndax nak lolu buma fi dugale damay delu wat ci riñ wa ndax manam ngay wa li sama ñeeki ma fek ko fi yaay mbuy wa mo don mu xarañam lol ci walu liggey bobu am ci yegg lol nak labi ci lol nak ku xewle mu jambe ci fay sonnal la bam demé bam ba xamanteni nak fu mama sa nek nak mako fekke mu tek ma ci wetam ma gis ko nak ma da deug ci tankam rek bëwo ma ni jayan gi limay waxat rek dama duggal sama kër baye ciar kër baye dal sa nak ngeental adama gi la fi jëk jëm ci fay waaw di taw ya ami jow wo ma ak ya ko duggé ni ma sa kër baye gi bu bar fakkal nak ñu bolé ma ak samay doomi baye bolé ma ku ñu am ba tay maam ci yegg gis gis kon baaram ci xey ciar ma lamine borom jang bi nguma mi ci mal nan bëkk samba ak lam jam kenn dañu kenn du wa ciar dama ko rusaw sax ni diko degg waye nak dañu bokk bay ndax ba seen maam bi dem dañu yobale won sama maam motax kenn dañu lola am waye fi nek ni dama rusaw sax ndax bo duggé ciarine rek ya nga dugg ten wa dama gis ten sek yow bo nekké ci biir geew nga and ak sey geewal bo demé walum sédélé mé premier ñëké ak deuxième ñëké dama gis premier ñëké ñu lay diké deuxième ñëké ñu lay diké ndiag ñu lay diké yow so demé yobu say mal premier ñëké defi terangam barfakala ma sallah ci sako ar nga xamni yow tarkala sa geer gi nga andal xagna néw na doolé xagna néwul doolé yow ma gis nga koy organiser non nga koy organiser bam train bien yow dong koy jangat wala numuy démé non dal ci yow wa lool nak mo ma ngi sant yalla bu baax ndax li xey nan dama ragal defet duma and geer gum ciac wala waye man geer guma andal ndep nga wa barke Allah ju fallu mbacke geer guma andal yor nga materiel am nga tranga dinañ la fek nga fek tranga nak waye di ngay yobale tranga bu barki dem rek ci mucc te tali mi xamna lamay wax tubar fakal xagn na do le mo wa ndax bo ne ñeppay am ñu gedd seen ciir wala waye fim nek ni lang mom fi ci jaaya nak liko wër mo fi tok lank ndu fi jokk lo degal li waw ko degal li mo fi tok lank ndu fi jokk ndax tam tok fi lank ndu jokk geñ ni wujew ñu daralu sen domi rek ke len ñop
lola am ku ci sa doom ma sha Allah boko joxe mu sey deug su duggé wor yow lekato nanato deug li ya nga liggé di denc hmm di waxtaan ak man nak deug la kenn nabuma sen len lola am bar fakala wa kon jaajeuf ñu jaajeufal ten sek bu baax ba ci kanam ñu tan ko tegal fofu sa baram wa di nuy soxna awo fay tu bar fakala ma sha Allah di wax ni wa di nuy soxna awo fay bu baax baax awa yow dila wax ni la awa yow ar bi lan mo la ci duggal wa man ni may sa ar bi sama laaje lu ma ci duggal mana ci tontu bu baax lola ndax ar bi wa dama daan andak sama mak wa ni dem di teug programme wa ni jëf ben bon wa ak ben pan ni tok bi def wa lin na nak bu lin ne bu lek lek oro nga gëreum ci ala nga bëgg wax deg na ndax man iñaluma ca man yuruma xoluk ñaan lolo am ndax tend gawla mi boba dafa yag nak bu fatte di mu baxu hmm ndax ñu dañu and dem programme lolo ñu egg momit mu dugg ci biir geew bi deug di tasu ak away di wali nek ci ginaaw iñane ko keen teggaluko defun ko nen mu wulbeutiku danima aw mo di jaar buna mun ma da nga wara ñu tok yor sa pan deg yag na deg nga wax la bo tegge da wara tegg bo tegge da nga wara tegg bo tuggul da nga wara tegg deg li lalal ma ben morso ma tok wa bi ma tegalé ben morso ni nak giir ni kay li may ko deg la ñu may may bi ma joggé fofu wa damay dal ci ci ndolé bax wa sama pul bi ñaawul bubu wa bop la jéri bop la jéri bima joggé fof ci ndolé bax damay dem ci adama gey sama domi bay wala am ndax daf ma bëgg lool deug la ba sama bay bima gëna bëgg deug la kuko tuddu sax mom ci milier day daal gis bopam lool am ma bëgg ko lool momit deug li ñom biti jaañ kulim daal da ngay joom ñom no ngay sar ñom deug la ñu daal di tok daal né awa duñ la bëgg ko sel pan deug la buma ko selé pan ñu jël xaaliss bax dox ma ni ma jëndal pan ma jënd panu grel nga ma yok ci lool nak gis la bop daal ma yok ci lool nak gis ci sama bop deug li bima ci gisé sama bop tabarakallah ma sha Allah may sant nak sama borom keur ablay sek deug li ndax day faral ni ma yow soxna si man dama la wul trop ouma len nak lo xamni ni ngay dem ma ci sikki sak deugal li soma fekke suma fi nekke demal somo fi fekul demal mo lo buntu bi dal bark sin fallu mbake mo ubil ma buntu lol nak deugal kay ubil ma buntu lol nak buma fanane al suma ñewé ñuy bëggé deugal buma ñewé ñuy bëggé lol nak ngir ni dima jox sama sin xaaliss may ñew di def ci sama bop ko ndaye yeug nga sa bop ci arbu ba bu baakha baakha ba fi toni corona bi nak actuellement ni fiñu tollu bu baar fakal ma sha Allah corona bi sonal lañu de torop ndax ñu dematu ñu dikatuñu dedet ca ñun bu ndemul arbu dañu tollu fo xane bu ndemul dikku ñu danaka ca ñor suñu nat yor suñu njabot tu baar fakal ma sha Allah du togu ceeb bu neex na xam nga giwul da bëgg ceeb bu neex di togu ceeb jeen yu neex yu ris di sañ sa ba jek tu baar fakal ma sha Allah ci lepp suñu geer ñi la kon leg ñun bu ndematu ci arbu nak fiñu tollu dematuñu xew man dama na len fiñ tol ni lu way massa joxoñ ma dag waye fiñ tol ni luma way joxoñ bo xefe dina bank sama baram ndax man gisatuma dara de fiñ tol ni deguma dara wa lolou mom ñepp la mom wa ten yow lolou mom num la def lolou mom corona bi wa xana ñu sante yalla rek wa wa xamne señ mu taxa wax rek hmm nañu fagaru deggal li da fagaru gën febu nan fagaru te faju deug la te jël lepp rek jébal kun fa yak ah way buñu dé raxal touti lay lay giñu sanni ci dara baxna ci dé dépé bax han ndax ñun taal ngone duñu sétal ala taal ngone déggal li ma taal ma jim rek bo lima ci tay ba gadd jibi jaan ñen jël yépp fekk ci lo sami ak wa moy mu salé ah kon mu salé mère bo nga défal xom déggal li tay nak mu ñak ki ñaan lool wa am fit lool nak hmm goré lool lool am fonku dëkk bi lool am man dama lay naan ñu sékk déggal su nekké sun bir waru no wax waru ñu ti waru ñu ragal lool am lepp nta ko nak yonu salat mu tax ndax deug rek woor lola man nan ci mucc nan gor gorlu tek sun tank fur te xam nañ te sat rek nak ar bi nan ko teye deug la wenti len fum jotel lu japp nan ko bay deug li man de lu lay sato giir xam na ni giir guma wo ba legi ni ki ma wo dama ko ni ko duma lan duma ñam waye nañ sato tek abi ndax lu way xey diko def
ba 6h jot 7h 8h man fuma fekk man lafna lola waaw ko yang ko man tawaji nañu ganjé wa ndax ko ki dem rek ngintal ja sa ganjé gis nga ko tabarakallah ma sha Allah wa taxaway ko dag ndax tabarakallah ma sha Allah ñoñot duma leen faté te duma leen mas di faté ndax tabarakallah ma sha Allah ñoom seen lepp mati ya asugay ndax ñoom dañay japp du yag ak fama gay barki dem rek ndax tabarakallah ma sha Allah man sama giir ñu bax ni fune lañ ma yobbu ndax barki dem fama gay dala rek lama yobbu defal ma yu bax ay barkalama sa dag ma bëgg song rek waye man defena dañ na ñun genn ñepp genn ñi ko ne ku ne genn ku ne bo ci dé wax bu soba yalla tabarakallah ma sha Allah do ci jéxal ndax man kéra bi may and ak ku melni soxna pende jaay ñuy def suñu 125 di def tour ba fiñ tool ni tabarakallah ma sha Allah ba fiñ tool ni soxna yassine jaay taxawal ñu ak bép xalé yi tay ji bima waré sañ ci fatuma ko mo yëkëti amatrée bu bari jox ma sama teyër bi nak nguura gay mari ma gay antafal tabarakallah ma sha Allah dama koy ñaanal mu dem ba yor ci sa door ndax tuba fakala ma sala luma sol moma ngude gay fuma sañse moma ci fuma sañse fuma gennañu laj ñuko mang koy ñaanal yalna jammam yag di ñaanal ñepp di ñaanal wajaan jep ak bepp mbolam julit di ñaan suñu yalla suñu borom bas mi yalla na fi joge di nan ko na yañu sonal neewuñu la katiw nga neñu kara raw raw kala diw tiunga ay ko na katiw tiunga neewuñu la kataw nga neñu kara raw raw katiw e krena katiu tiunga neuñu la kataw ngane ñu kararaw raw katiu tiunga krena moñu sonal kon moñu sonal krena na dem dematuñu fenn kon di jaajeufal rek ma sha Allah di wax ni keur soxna ten sek mi ñewon tay ji soxna ñi ten sek ñu lay wax ni la man nga taggo ndax emission bi tabarakallah ma sha Allah dafa am heure ci dafa wara mëna jall di wax ni ten rek man nga taggo yow soxna awa fay di mang leen sant nak bu baax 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 parce que man na leen wo ngen defé nenen dila wax nak Giant TV lo ci gis Giant TV la lay la ken sék lo ci gis nak Giant TV ba nga né Giant rek ngey balé déggal li man jëlélé na Giant TV ji wayé ki yor télé bi waaw bokku bay ca kaw ca kanam ma diko ñaanal li mama Lamine Saram yalla bëgg ci gën appelé lolo am man sama doomi baye dama leena bëgg pire déggal li dañ ma man dal xam nga ni ngeen def tax limper ben man suma ko duggé dama essek lolo am waaw waye nak waaw xam nga temps bi day jeex mo tax suma ko duggé dama essek man dama ñepp ma bëgg waaw ndax ku la duggal ba ci demb rek yagul dara nokoy sar bo ne nokoy sar yu balé nga nokoy assasay ñom ñett doom fenn na ni bokk seen ñett baye bokk ndey ak baye waye lepp baye taal sar gatch yo lolu ndax mor malik sar ibra penda tabarakallah ma sha Allah non lañ démé waaw ndax kula duggal geej mo la may mbal way baye taala sar na dañu bokk baye waaw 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 bi yalla wédé ciar sunu baye baxé jogé fa ya ko duggé ndaysan ya no gay ñang waaw waaw ak ya sa say jigen yu bax yoyu fa nekkon ya no gay ñang moy yaay baye ya sama khalifa ciara sar waaw bo gisé ma laal lo sax lima tuddi ci mo do tax moy xalé bu xarañ nak bu gëm bopam bu am diiné dama ni won sang sax dama ko buma ko waxé rek ku dëkk fu ciari nek dama ko wacc waye damay dugg jité ci serigne sa tay sal bi ngeen tok lu fi di ndox mom bëgg ma lool bu gamu jotté ci suma démé sama awa bur kërëm di ndey juuf dama ko naan duma lekki masé ay ginaar lamay ëmbal ngeen wor na leen bu ngeen xeyé di ngeen ci an ci ginaar di ngeen ci loolam loolam yeen ñepp man ngeen ko sédé ndax lu amul sédé baaxul dagu du neex motax ba dama rus ni man digënté jaayana tundu wi daal ndax fi ba gam bi dem na fa te ginaaw yalla sama fay dem alhaji mori gey tax fi ba ndar gey dem na fa sama fay dem yaam ben fall yaay yibi sar lepp ci ciaren motax te sumay lim fi may dem yépp sax damay rus ndax man geen ñi fune lan ma yobbu tundu wi ñepp ma bëgg rew mi ñepp ma bëgg may ñaan ci yalla sidina muhammad dal su leen yalla yokke dal man dina yokku dama ñaan yalla yalla yokk leen salaam ndax suma duggé ngeen mané ma gënta fal ñaan ba ca fure ci ñaan ma gën ma baang ma noor saaki la borom boor ñaan mi ñaan ko te ko ñaan ma ko déggal lolu koku moori geey la ak doomi bayam ma dugg ciar tek ko ci loxo mudu sar dina ko tek ci loxo malik mor malik borom jang mu sel mi borom bayan bi neex bi wacce mako barfakalla sama cham sama xarit ibra fatou dina mako waccel ay doom ñom adama ñepp ba ci ngañ suma dugg nak njaxate ndax tay nak mamour njaxate dama fa mayon ci
dama am seydou mi mom taxate nak jeegi ñep bëgg ma ñu ko yalla xara jeegi ñep bëgg ma xara jeegal mamadou taxate fa jang ba dem kan teer ba di fure ba mu deme ba teel daf ma wone ma samba taxate la la deg samba taxate bëgg ma lol legi nak bu ñoo ñep deme seeni doom nef nak ñu teyé ma bëgg ma man dal suma limé sax dama essé ndax ñangi gi ñu bokk nek di borom ak cër ñu dëkk fi muy suñu penc la la am de ñoo ngi sante borom penc mi di gilaay waw wacce walé nuko ci momit ñim boot ñepp ak doomu bayam ak ñim yilif ndax bo né gilaay rek ñangé ñu bal nañu mu yobal na ñepp deug la dem na ba cyall ci señ bubu deb du kër bay bañ sama bay yel nako yalla xaraaji alaamu amin bay ma gën jaay ginaaw yalla ak jor deggal li buma joggé ciari nak ci loxam lañ ma tégon bay ni ma bo amé won xat buma ko yek lula naqar laaj ko bay bañ tay buma démé tay bay sax di bay bañ gënëw ci loxam ko namay ñaan yalla nako suuf sedd ci koom yalla nako maam cheikh anta borom gar salam teru amin teral ko avant dama gis ni ubay waaw manam bu la gonay woé ak yaay gonay ba duggal la ci seen biir deug la da len di defara seen mbotaay waaw so nekk ci mbotaay gi dama gis nga am xadar bu xam moy la do yeug yeug la wala ciir bu la jox wala dal ci lang di dal ni nga sedd ni ak ni nga modé ki ni ni nga amé xadar da jaxano manam lolu boko gisé yeug yeug la wala yeug yeug la ba tay ji sax ni lima do na ko message jaar dama ko ni affaire bi dama xaw bet tay da nga yeugul dara manam daf ma xaw bet ak nak xol mu nta fess ak ñaar yoon deug la xol bu fessé day touru ndax sunu kilifa ñun ñep deug la yalla da def mu jégati yalla nako sun borom wëral tay nak day am lo xamné ni dama xam lu may def may sa jaar rek deug la ak moddu sama chamagne borom télé bi xamné tay bu non ma kay finance ci kër gi fa la yendu tok rek mo jox muko saar deug la makoy ñaanal lu mu ci bëgg yalla nak ko wé ñottam amin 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 ci barkep maam amadou ndar ko dal baye mohammed sar dal ñepp ñaanal nañ ko waaw waaw ci kaw ci kanam jaayam tv moddu ñepp ñaanal nako déggal li ndax nak dañoo bokk baye lolo am seenu jël la way dañoo bokk baye ñu xam ko lool suñu ñu sagal ma nak moko doy baye ndax suma xewle luñ jappan dañ koy baye jitlé jogé bamay jogé kess jibi sar jogé dakar khalifa nak kenn mom ndax dafa bëgg daam nga sama baye fa du ko bëgg dama lay bëgg ma ñaan nak sama jëbëg ñu sant yalla bu wër togaay bi yalla bu mu suñu nitu togaay content nañu trop machallah yow taara content na xam nga ndox mu nta baye yoonu te li nga tam ci man moy señal salañ salañ te tay affaire dama bet la bet man affaire dama bet la bet da lay may waye buñ ko demate tok li nga xam lepp deug la dajante nak suñu khalifa sunu xarit sunu kilifa ñun ñep ndax bo ne payen da ngay ñibi mbuben te ñuben fa la cër ba yépp nek waaw yalla fëgg bopam loolu am yalla fëgg bopam te kenn baña tëdd yalla mëna ko yalla nako yalla def amin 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 tay nak ku bëgg ñu jox la cër ëlëk da ngay joxe cër loolu am di sant nak kley bu baax deug la di leen ñaanal nak man sama la ben ñun lay toy sama baatu dem ben may sama baatu tay ndax ku bëgg xeex ba gal la mom sun borom dafa def man dama bëgg ba xeex fay ci terbiut nak ci dagan ci yalla lu fi way liggey yalla bum reer wala amina ñaanal mamadou fay nak yalla su sedd ci koom ndax tu barfaka la lepp moma te kenn du mom te da dañ yor al bo gisee ma yor al dama bo gisee lele may dem ci al su mamadou fay dama wax naan man ñafel ñawon ñaawon dem ko ma sa baye cheikh sall japp ma ci loxo yum alhadji njamme yobanu mam serigne gueye dama nan mori leg leg mori yow mam serigne gueye dañ ma denko mune ma la baye daan def ci yow ma ngi koy def ci yow lolou lepp xam nga waxtan la ak xol bu sedd yow sall ken du yow baye cheikh ndjay ndax ki ñak ki ñam ku oyof ku joxe ciir ndax des fois dama lay fekk ci lang yi yow dama lay wara bal wax sax dama lay wara bal wax ma lay lay dama lay fekk ci lang yi nga jël les dama lay gëdd ni nga defé du nonu jëlal fi ta xewé ni ba lol xamako ci ba dang bo diké dañ mëna ñu pa ñëmu yow kën gënu la té li liggéey bi laaj lepp nak yaa ci dox ndax liggéey bi laaj gaawa gi sa bop liggéey bi laaj gaawa me len dong la bëgg nga mako ci yokal la dégg dé and ak man ba la nga jéx ta bay bu ma jëlé léegi né ko damay fanan mom dél and ak man la nga jéx né ko damay fanan ma ngi lay sant nak dégg la waaw
Masha'Allah, Masha'Allah. Bila affaire bu teggu na ci lu ci dangi nak bëggu na mu juk. Masha'Allah, Masha'Allah. Dafa ma bet rek. Lola am. Wa nak momit dafa bax nak. Ndax ñu ni xam nga la mu giwa rek. Waaw, dañu jang ba. Barkala Masha'Allah, kéro la mu mukki mbay dafa tok bu ba set vite. Cheikh khas bi ñew rek ñu bëgg gën bëgg di tatar. Cheikh khas bi ñew rek ñu bëgg di tatar. Wa kon tuba fa kala Masha'Allah, yeen ñepp sargal na leen. Di wax ni ma mamu di sargal sama chamañ li Mamoudou Faye. Ndax kéré bu ma ñëké def sama émission dama ko envoyé wa fakalla ma sallah mu ñaanal ma Moury Diara Moury Kodi Bigé Moury Dior Sallam ko jamaalé daf ma apprécier tacc mo bu baax ni ma ca kaw ca kanam ca luma am lu ne yal na ko bokk ak ñom di sante nak yeen ñepp di sargal ba fakalla ma sallah di wax ni waxtu bi dafa jot té sék yeen ñepp nañ leen taguto di ñaan rek nak ci xamni bo bëggé tek nak awa man nga taguto ca tuba fakalla ma sallah so bëggé ñu tek la ñepp di la sétan yangi deg wala ñu duggal la YouTube ñepp di la sétan vidéo bi day gatt kon tuba fakala ma sha Allah di len jaajeufal yeen ñepp rek man gina taguto ci taguto bi gatt man de mom fumay taguto rek ci borom télé bi am deugal sama chamagne rek waaw ñewal fi lay def lay am hmm ay mama la min jarna jo barami ci xeyciar wi mami ay mala min jarna joy mama la min jarna joy degal li sarbajru ko gnaay bakka sambar lam jam barak sam sambarak tangaj barak jiburi ciaren barak digori sangay mbul barak bar ba bet matay bay baray ben la sin yaay len xajale ay mudu mang le ñaanal ci asmu bes mi ngum mi ci magna bay sidina muhammad lo sumbu yalna yeg yalna la yalla musa ci setané kum ndok mang la ñaanal ci sabar ke bay mang la ñaanal ci barke bay taala sar mi boole jirim yeg bay degal li waaw fofu la yem degal lolu ba benen mom bakka sambak lam jam waaw kon ñu ñaanal rek ñu nit ñun sunu geer ni tubarkal ma sha Allah ndox ñom buñ yokko rek ñu yokkal ñu yokku man lo rek lay wax sax sunu genn ñoom tabarakallah ma sha Allah bu ñoko laf ciat da laf ciat wa di ñaanal yow tam emission Jayan TV ca kaw ca kanam wa Jayan TV ca kaw ca kanam rek degal li sunu ane bu bes bi tabarakallah len rek ñu ci nakare muy ñu ki nappé waaw li ñu ki nappé degal la tabarakallah ma sha Allah bu ndon dem ba heure bi day gën di né wa yow ma dara duma ci nakare waaw ndax suma xeyé kër guma dugg tabarakallah ma sha Allah suma waré dépasse dina ci jot suma waré sour dina ci jot suma waré def leneen dina ci jot kon tuba fakalla ma sha Allah gër ñi ñu ci kaw ñu ci suuf ñu ci digg bi kon tuba fakalla ma sha Allah bye bye taala sal Jayan TV Jayan TV télé bilère Jayan TV télé bi wor Jayan TV télé bi nek askan wi Jayan TV télé bi nengo gien Jayan TV Jayan TV Jayan TV